nikaay yi dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen a jàmm duma la topp dému moo ko fa amul soxla moo koy wax soxlaa si njiitu réew mi di président Macky Sall moo di xool yan pexe lay tekk ba taxawal gouvernement bu yees boo xam ne dina mucc ayib. L'Observateur xëy def ci gëstu bu yaatu ak xaar bi ni mu yàgge journal Futur Média bi ne poste premier ministre président Macky Sall moo ngi ko bëggoon a tabb keroog ban ko delloosee ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale mbir ma sottiwul bi mu génnee ci élection gox-goxaat yi doon am ci weeru janvier itam bëggoon naa fal premier ministre mbir maata sottiwul ci élection yi nu génn di élection falum député yi itam bi mu paaseek léegi président Macky Sall mi ngi xool kan lay tabb premier ministre waaye ba tey it mbir mi sotteegul lii tax L'Observateur ne ministre yi nekk ci nguur gi jamono ji bu ñu toogee ci nen du toj te nag li ci doy waar moo di moom président Macky Sall dafa waxul kenn dara seul maître des horloges fi mu toll yéenekaay bi ne gannaaw bi yëpp weesoo itam fi mu toll ñoo ngi xaaraat ñu taxawal député yay dem ci assemblée nationale fukki fan ak ñeent ci weeru sàttumbar su ko defee moom président Macky Sall mu mën a taxawal gouvernement bu yees lii lépp tax L'Observateur jàpp ne nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara te it lu yàgg-yàgg moom président Macky Sall faaw mu tànn premier ministre ak gouvernement bu yees réew mi quotidien ne moom Mohamed Boun Abdallah Dionne la tànn te itam la tax mu tànn ko moo di ne Boun Dionne am na kóllëre am na xam-xam te it bàyyi faalu Macky Sall la masa doon moom Macky Sall ndax candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 Ousmane Sonko ci Le Témoin ne bu ca bokkeet bu amee 40% dina ko bett ci Sud Quotidien Ousmane Sonko ne candidat lay doon moom ci élection présidentielle yu atum 2024 ñu fekkaat ko ci journal L'Info mu ne ba fii kenn ëpp ko taxawaay ngir mu jël réew mi atum 2024 ba noppi nag di artu président Macky Sall jàpp ne da ko bëgg a tuumaal ci yoon yàqi kayitam su ko defee élection présidentielle yu 2024 du ca mën a bokk ndax nag Sonko nee na moom gaa yi xel xalaatul ñu koy tëj loolu sax yitteelu leen li nu bëgg moo di yàq ab candidature am su ko defee du mën a bokk ci yii élection lii tax journal Bës Bi Le Jour jàpp ne Ousmane Sonko tàmbali na xeex boo xam ne da koy doore ci tournée nationale jaare ko ci mbiri Adji Sarr waaye itam ay naataangoom yi mu jàpp ne ci ku jigi lañu bokk te it mbër la ñuy doon tuddul seenu tur waaye yéenekaay bi jàpp na ni Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade ak Malick Gakou mi wax ba noppi Tribune yéenekaay mel ni ku naan boole leen ci Bougane Gueye Dany ndax nag moom it nee na mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 Le Vrai Journal jàppee ko Guana journal bi ne grande offensive africaine et nationaliste moom la Ousmane Sonko lancé Les Échos ne ba noppeet sànni xeer non inscrit nar a dem ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale xas national la Mamadou Massaly def Ousmane Sonko Direct News ne luy tàkk te du fay la Mamadou Massaly yàq Ousmane Sonko Massaly ne kuy seet kàcckat bu mag ba agsi ci Ousmane Sonko jàppal mu ne Sonko du wax dëgg te it manipulateur la Massaly ne moom Ousmane Sonko li tax mu njëlu di victimiser wu moo ko xam te nag képp ku jëlu di jooy yaa xam la ngay jooy ci la mandat Mamadou Massaly yeggale fa ne Ousmane Sonko bonimenteur la te it manipulateur la L'As Quotidien moom samp laaj ci mbirum Sitor Ndour boole ci fesalub nataalam ci xëtam di naan criminaliser mbirum viol Sitor Ndour ak Ousmane Sonko le poids des mesures noonee la ko yéenekaay bi binde ci xëtam ndax nag journal bi dafa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp mbiri viol lañ leen di tuumaal waaye nag la mu ca gis moo di ne ñu bëri dañoo bëgg yatukeel dal ci kaw Sitor Ndour yoon def ca liggéeyam mbirum Ousmane Sonko nag ñu bëgg koo nëpp-nëppal li kenn mënta nëpp-nëppal moo di mbiri hôpital Aristide Le Dantec Le Soleil national ne Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi ministre de la santé et de l'action sociale nee na malade yëpp la ñuy taxaw te nag ñiy wax nan ànd ak daal ñoom du ñuy nooxor bay jëli malade di leen sànni mu yokku ci ne ay experts yu hôpital Aristide Le Dantec ñoo joxe plan toxal gi te lépp ci déggoo la amee moom Khemesse ñu fekkaat ko ci enquête mu takki lonet fas kanam nga boole ci mel ni kuy xuloo di naan ku bëgg a plaintal ku bëgg a def enquête parlementaire itam yaa ko teree neex moom moo ngi toog di xaar source aane lu ci mën di am daal affectation personnelle ba moom lépp yemb na service ba génne na kayit ya koy fesal ñu génn foofu ñun dem ci Le Quotidien journal bi ne milliards yu bari yi président Macky Sall génne teg ci taabal ji ngir ñu séddale ko njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw ba fii yéenekaay bi nee na xaaj ba jotagul seen wàll te nag ku nekk ci ñoom war ngaa jot lu gàtt-gàtt 80 000 francs ci xaalisu CFA le kilo soble di jar léegi Vox Populi moo ko wax journal bi yokku ca ne ca Touba moom démb kilo soble 2000 francs di ñaari téeméer moom lañ ko fa doon jaaye te loolu du yoon leneen lu nekkul yoon Libération yéenekaay xëy na di ci wax journal bi ne ña ko jut def itam yoon jël na leen ba teg leen ci yoon yéenekaay bi ne ay gaay ñoo lëkkaloo nekk ci internet bi ni dañoo ubbi ab entreprise di woo ay jigéen ci entretien bépp jigéen bu ci ñëw nag la ñuy mujjee ak yow mooy fukki francs di ñaari téeméer moom lañ ko fa doon jaaye te loolu du yoon leneen lu nekkul yoon Libération yéenekaay xëy na di ci wax journal bi ne ña ko jut def itam yoon jël na leen ba teg leen ci yoon yéene ko loxo di ko toppe fi mu toll kàccoor saay-saay ak yekkataan jabari jàmbur seen parfum yu neex yi di Saphir